alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si sang-sang yi mu ki ñu mel ni muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñu ngi ci weeram fii nga xam ne yàlla may nañu chance bay mën a ñëw Médina Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne dara taxul nit ñi di bëtt mandi ñi di ñëw fii ci Kaolack muy Médina Cheikh Ibrahima ñu ngi sant yàlla bu baax ci may gi ñu yàlla may ñëw fii nga xam ne nii mooy rawdu Cheikh Ahmed Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga xam ne fii ci Médina Cheikh Ibrahima képp ku fi ñëw rek mun nañu wax ne macha allah yàlla defal na la tawfiq kon ñu ngi sant yàlla bu baax bi nga xam ne ñëw nañ daje fekk jaam yu baax yi kon ñu ngi wax jërëjëf Baye Niass di kontaane askan bi di masu ñëpp coono mais ñu ngi sant yàlla xam ne coono yëpp macha allah mbégte la alhamdulilah. bayna tije tira nampinga ndere Cheikh Kamilo te Cheikh Zoke bayona modi baraham tije tira nampinga ndere Cheikh Kamilo te Cheikh Zoke bayona modi baraham yalla yonni suñu royi zanto najab Cheikh Zoke bayona modi baraham yalla ñu jagleel ñi pare kaw ya ñoon dootul pare soof yalla gi wane mooy buur Seydi Barahama ismulahi hasan ak la ko doxlo booba sirafar arlo soobi jami domas Seydi Barahama waaye la góorgóorlu leen te jéem a xam yàlla na loolay musal jaam loolu yàlla santoon jaamama Seydi Barahama waaye ku ñu jaguloo jéem a xam yàlla yow nan ngay wala kaan secrétaire paix bi ñëw na moo di Barahama waaye nag foo di naan yàlla duñ ko yan kana jàngul leen xaaba kaw seeni gaañey weede Barahama waaye nag foo di naan yàlla duñ ko gis yan kana jàngul leen xul wallahu doy na xaatir Seydi Barahama waaye nag xam-xam bu àndu na xam yàlla waaye boobu xam-xam nan la nen bu tojul njëriñ na bu Seydi Barahama waaye nag génn leen ci lanam gi bat sanna waaye leer gaa ngi baawoon montoor l'islam bi sonane moo di Barahama waaye nag cappal wir daba ca xaybu wallahi moom lay rangal baay delloo nga l'islam ca loolam Seydi Barahama waaye na mbokk ci dara mbokk ci yàlla ko gën Allah ci bi rabbikum booba doy na xaatir Seydi Barahama waaye al-islam mim lañ ca namoon waaye siro bang ca baay ko la reere lab ci waay loon Seydi Barahama waaye na bara yóbbu sango palmandi moo ane ngala manle baay ko la reere lab ci waay loon Seydi Barahama waaye na jëmm yee gërëm baay waaye suñu rooyi xammee nañ la baay yaa ñu dencoon malo aale Seydi Barahama waaye na bara yóbbu sango palman bi moo ane ngala manle baay ko la reere lab ci waay loon Seydi Barahama waaye na barul bari bi Ñas baay ko la xam-xam na Seexu Tijaan ko la tag ba gis na yónneen Seydi Barahama waaye na baay Barahama ña jëmam njaag la biir waaye melaw kakkatar waaye ngañ muñ ca di la ñaanal Seydi Barahama waaye man bi ma xoolee Seydi Barahama Ñas wallahi sama xol bi dafa mel ni weer maa nga jor bahru malakut Seydi Barahama waaye man bi ma xoolee Seydi Barahama Ñas wallahi sama xol bi dafa mel ni weer maa nga jor laskandara ye Seydi Barahama
waaye na yéen mbokki taalibe maa ngi leen dénk ngeen di dëkkee muñ bañ di fàtte hadi yàlla baay Seydi Barhama waaye yéen ñu fi teew maa ngi leen dénk ngeen di dëkkee muñ bañ di fàtte hadi yàlla baay Seydi Barhama man suma doon géwél mbaa ba sañ leen a wax wallahi kon ma wax leen lu baay do de moom mim adam delle mim daal moo di Barhama allahumma salli ala sayyidina muhammadin baaqi ولقاء الخاتم سبقنا جاءت بالأقوال دينا سراج المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ولقاء الخاتم سبقنا جاءت بالأقوال دينا سراج المستقيم يا قدير القدار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقى الخاتم لما سبقنا الجراح بالأقوال إلى سراج المستقيم يا قديم الخدار يا سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.